mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey moom damay wax ci moodu yi ñu ñuy woowee ay moodu ak ay France naabe ñooñu mooy ñi nga xamante ne dañ dem Europe yàgg fa. xam nga lu gën a metti ci àddina ku xamul boppam ba pare complexe. ñàkk xam sa bopp ba pare complexe moo leen di dal parfois yow da ngay am sa jabar ngeen di jug di daanu di toltolaanu mu yëkkati sax nattam am na ñoo xam ne dañuy yëkkati seen natt sotti la ko nga dem Europe di liggéey nekk Europe nekk fa ba am fa 10 ans am say papier nga ñëw vacances boo ñëwee vacances benn 1 mois ngay def boo defee benn 1 mois vacances ci atu yàlla nga ñëw def benn 1 mois delluwaat yaa ngi dégg sa jabar am doom ya yow sa nationalité au lieu nga wutal leen ci nationalité soxor ak iñaan doo leen ci wutal nationalité premièrement. deuxièmement nga war a takka ñaareel xam nga lu ñuy def duñu casé seen doom yi dem tabax yóbbu leen fa de jël seen yaay yóbbu leen Europe bu dee benn vacance sax ñu def ko fa de déedéet seen xalaat yëpp seen esprit yëpp mooy lan takka ñaareel bu ñu takkee ñaareel ba nee ma fu ñu koy takkee dañuy dem Dakar takk fa ñaareel xale yooyu nga xam ne ñoo naan poussé c'est-à-dire moom la ñuy takk bu ñu ko takkee wutal koy papier yóbbu ko dégg nga buñu demee kooku wor leen waaw ñu nekk nag di bëgg a rey nit ñi si internet waaw jigéen ñi kay boo leen yóbboo dañ lay wor gorewuñu danga leen di takk yóbbu dina la wor ndax yow dangaa wor sa jabar ji nekk sa kër yaay di la muñal di toppatoo sa ndey di togg di yekk di bale di raxas di def lépp yow nga dem nan danga ko wutal ñaareel xale buy sinap naan sekk c'est-à-dire touché xalaatoo yow sa jabar ji nga bàyyi muy tëdd moom kese seddaay bi di ko bëgg a rey nga dem takki keneen dalay wor foofu wor amu fa yàlla day atte bu yàlla atteetee nag bàyyi leen naan dalaa wor dégg nga troisième bi xam nga mooy lan nga dem am jabaru tubaab ca Europe sa jabarang fii de di la xaar nga dem takkaat beneen tubaab ca Europe tubaab boobu nga takk dangay jël sa bien yi ak moom nga boole ko dégg nga doomam ja nga jur ak moom nga defal ko nationalité waa léegi yow sa doom yi nga bàyyi fii lu tax defaloo leen nationalité sa doom yi nga jur ak sa jabar ji fii lu tax defaloo leen nationalité dégg nga mu jël tubaab ba mooy yow ku góor ki laa wax de yow ku góor ki nga xam ne bi nga nekkee fii kaasam ndekki boo ko ndekkee ba pare fa nga koy bàyyil sa jabar añ ba pare teg fa bool ba di xaar mu teggil la ko nga dem Europe takk fa jabar boo fa takkee jabar yaay bale di raxas di togg di ménage di def lépp di changer couche xale ya Afrique nag yéen a complexe africain foo ko natt weesu na ko bu dem restaurant jotee xam nga ku ñu yóbbu ñu jël jabaru tubaab bi wala jabar dañu amal Europe la ñuy yóbbu restaurant moom la ñuy jox seen carte bancaire moom la ñuy wutal nationalité lu ñuy def moom lañ koy def course ya bu ñuy dem ñoom la ñuy defal course yaaxeti mu laanaa luy seen problème africain yi yéen a complexe te bon soxor iñañati yéen lu tax seen jabaru Afrique yi yéenewu leen salaamu maaleykum yéenewu leen dara balaa maa dee ngeen ànd ak seen jabaru tubaab yi teye jàpp ci loxo bi teyel ko saag ba ngeen di dem xale ba bu defee kakaawam yaay changer couche ba yaay sang di raxas di bale di def lépp yow boo ñëwee Afrique nga ne yow sa jabar boo lekkee moo la ko war a teggil balaa maa dee ñu naan waay jigéen mooy toggaa bu ñu nekkee Afrique jigéen moo war a toggaa jigéen moo war a def lii fan ngeen ko teg te yéen bu ngeen demee Europe ngeen di fa def loolu kon xam ngeen da ngeen complexe yéen seen dëkk day yàgg di retard avancement zéro parce que seen mentalité yi ngeen yore moo retard bëggante leen te yéene wante jàmm te bëgg seen jigéenu Afrique yi ànd ak seen jabar fii nii ñu ànd fekk seen jabar jàpp ci loxo bi sax téyel ko saag ba am nañu complexe bi waxoon naa leen ko dama leen koy waxaat complexe ngeen ànd ak seen jabar jàpp loxo bi moom kay da ngeen di jiitu di kandang yi dem moom mu topp seen ginnaaw xale ba nag moom ngeen bàyyi ko ca ginnaaw waa léegi ñu ne loolu kenn du ci wax fan ngeen ko teg xanaa jigéen du jigéen wala jigéenu Afrique ak jigéenu Europe moom du benn
sénégalais yéen a complexe te bon soxor iñañati seen kii bi ngeen jot a am seen nationalité bi ngeen jot a am iñaane ngeen koo jël wutal ci seen jabar nationalité ànd ak moom dem Europe ngeen di fa jug di daanu du ngeen ko def da ngeen di préféré wutal ko wujj tubaab wala ngeen wutal ko wujju xale boo xam ne moom day sinap naan seeka c'est-à-dire toussé léegi nag bu ngeen demee ba seen pexe jeex bu xale ba wor leen won leen tuun bu ñuul kuk xoola ngeen toog nag fu ne ngeen di ko fa jooy waaw jigéen ñi kay ñoom daa am ñoo xam ne baaxuñu dañoo mën a wor dugg na fii génne na fii jigéen ñi du question dañoo mën sa jabar ji toogoon di tuñu di la muñal di def lépp ngir yow guddi ba guddi la lay gis joxu leen benn respect jigéen waaye nag jigéen bi ko ci nangu nag yow la neex jigéen dangay am fullaak faydaak personnalité ak dignité bul nangu kenn di la teg lu dis nga di ko nangu ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref yéen ñi ngeen xamante ne nag yéen laay wax yéen ñi bëgg a dugg ci kër jàmbur di ko ruutaale bàyyi leen loolu ku nekk a ngi ubbiw làmmeñam naan moom kay ñale waa faramaaren ba beneen kii ba beneen groupe faramaaren beneen ba nuñ koy waxee sax groupe bu Papa Thione boobu naan ay nit ñaa fa nekk di jaxase gis nga nit dangay defar di ñaw bàyyi leen ñi ngeen di jaxase bàyyi leen ñi ngeen di jaxase Papa Thione fa mu tëdd du taali de bàyyi leen ñi ngeen di jaxase lii bëgg ko woon de Papa Thione bu dara xewoon ci biir këram daleen di woo ñoom ñëpp dajale leen defaraat leen ba mu ne cocc waaye wax joo xam ne ku ne génn ci internet bi di wax Amady Badiane xaritu Wally Seck la même bu fekkee ne wax na ko lu ñaaw wala mu génnee ay audio wax ci lu ñaaw sax xarit googu kenn mënu koo dindi ndax kóllëre nit da koy sàmm bàyyi leen nit ñi nag ñu dund seen dund lii lépp lan moo ko waral ay nit ñoo xamante ne seen yoon nekku ci ñu di ci wax jokkoor maa joor jokkoor leen am njaay indi joob yaa ma ne maa ne la tànka bàyyiwuñu ko yàqu rek kër yu tas rek kër yu tas ndax am na ñoo xam ne kër gu tas dañu ciy am kontaanteeg mbégte ñoom duñu bëgg ba nooru nit dafa am ñu mel noonu ñoo xam ne ba nooru nit lañu bëggul ñoom nañuy ruutaale rek di jaxase muy jaxasoo booy yàqati mu laa naa nag bàyyi leen nit ñi nag faramaareen rek nekku fi beneen groupe ba nu mu tuddati nekku fi groupe bu Papa Thione boobu man tur bi laay fàtte sax nekku fi rek moom rek groupe balaago boobu moom rek nekku fi tamit ku munta wax lu rafet sa naanukaayu fonde bii nga téye ko ndax Maria Sin may sa bige Maria Sin maar ku ko xam-xam ne def lu baax rek la xam man nag ñiy wax naan ay Wally Seck ay day def ngis talak balaa mayel man yéen waxuma ak yéen ndax yéen dooru leen attewu leen xeex fayuwu leen Sénégal xam nga lu mu bëgg ngay torox di def ay bêtises xoola ñu laan la ñaw waaye loolu sama waa ji du ko def de pour Maria Sin may sa bige Maria Sin maar éducation de base la am lu waay waxadi xam ne liggéey na ci dëkk bi loo xam ne kenn liggéeyu ko fi social bi muy def juróomi nit buñ ko doon def tey pauvreté day wàññeeku ci Sénégal waa léegi yéen la yàqati mu laanaa lan mooy problème bi tamit mais bàyyi leen jàmbur ji mu liggéey tamit sonal ngeen doomu jàmbur ji te moom rek nekku fi ñaa ngi leen mu wodd ba Wally Seck débuté carrière am ba tey yéen a ngi wax bu doon wax jee koy wàññi kon léegi ba léegi nekkatu fi yéen a ngi wax muy liggéey di gën di yokku te ngeen daa dem liggéey ndax ngeen mun a am bàyyi leen doomu jàmbur ji da ngeen yaakaar ne li muy wax nii du am lu ko ciy metti am na lu ko ciy metti moom day gor di garmi te xam na ne Sénégal àddina yépp a ko bëgg waa léegi ku àddina yépp bëgg yàlla teg ko fi muy woykat bi kooku boo ko nangulul da ngay sonn de nangul leen ko nag te bàyyi doomu jàmbur ji nag mu liggéey bàyyi leen Maria Sin may sa biige mu liggéey moom la fi yàlla teg ak Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan Viviane
masa isa jëy fatim pendak mañaan ku ko bañ dangay gaañu dangay faatu fa yàllaaw parce que saa yu xëyee day gën di belli di naayi Viviane mën naa solu mën a woy am style dégg daaj ba pare xoola cekkete doon daa naan kulu fadril bu woyee nga ne gongo mu solu nga ne gongo am ay mélodème yoo xamante ne nii bu ngeen ko yéenewul jàmm da ngeen di gaañu de gaañu fa yàllaaw ngeen di def yaayu Zeyna ak Philippe jigéenu Pape Cheikh Diallo kooku ku ko yéenewul jàmm doo am jàmm de bàyyi leen nit ñi ñu liggéey nag trophée yi koo xam ne trophée yi lay indi moom di jëli di indi di sañ sa fans yi di bég muy woy muy neex waa kooku nag wax dëgg fa yàlla nag boo ko naree yéene sa fan noonu dangay gaañu fa yàllaaw tamit bàyyi leen sama woykat yi masa isa jëy fatim pendak mañaan yaayu Philippe ak Zeyna jigéenu Pape Cheikh Diallo xaritu Rita Paradis Masaay Balagu Faramaren ak Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar chéri soxna Aydara moomu naaru jaaga ku ko buggul dangay faatu fa yàllaaw jéem leen kaa bëgg si hello guys yaa xayti mulaana Sadio Mané nag yaa am sa nday liggéey yow de tey bu ñu Gàmbi dooroon tey ngay dégg façon wax bu nekk jabar ja jigu ko daa aay gaaf ba mu takkee jabar la ñu gañe ji koy sénégalais bon te ñaaw yow de yàllaa la suturaal neel alhamdulilahi rabil alamin te ñaanal sa ñaari waajur yi ndax xam naa am nga ñaanu waajur barke baay toppala yow sénégalais yi tey li ñu la fi naroon a yekk tey lañu la naroon a wax njonkoloor woo xamante ne ak njooma sàll woo xamul yow foo koy waxee Sadio Mané sa jabar ji jëndal ko cadeau bu ne muut foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la doy na waat